kii nga xamante ni mooy sunu kilifa gi di imaam Lamine Sall bu Louga. nee na am na loi boo xam ne mi ngi fi. waaw te dëppoo na ak l'islam bokk. dëppoo na am na bu si dëppoo ak l'islam. nee na est-ce que mënuñoo sukkandiku ci boobu te bàyyi yee nga xamante ni dëppoowut ak l'islam tey dañuy tëj maam nga jàpp ab góor jigéen. dugal si kaso bi dugal si kaso bi ñu fay fekk ay góor. defin ay ma xam ne ay góor jigéen lay créer loolu au lieu que mu raxas góor jigéen mais day créer ay góor jigéen mu ni moom li mu ànd mooy buñ jàppee kenn yóbbu ko këram takkal ko bara sa ñu daal di koy tàpp leen góor jigéen bu ñu jàpp tàpp ko bu boobaa mën naa dakkal góor jigéen mais lii ngeen bëgg xeex leen ak lii ngeen di wax dafa mel ne daa xamu leen ko wala maîtriser wu leen ko. àndul ci dara. àndul ci dara. waxi bakkanam dong lay wax. déedéet àndul ci dara xam naa li ma la wax de sëriñ ñun du ñuy xale nag gis nga xale du at xale am xel la. maanaam léegi lii mu ànd nii lii mu wax ne moom ci la ànd. tàpp bi yoon. lan moo ko teree def loi yóbbu ko moom nee na solution moo gën lan moo ko teree defub loi ñetti at a ngi nii mu koy yuuxu ñun li ñuy wax ba mu dëggoo ci ñun. dañoo wut ay boroomi xam-xam yu xam ci wàllu loi lu wér ñu bind texte yu leer dem déposé ji ko li muy wax bu dee wér ne na ko bind yóbbu ko bis bu àndee ci li muy wax bu lii di génnee ci làmmiñ wi bis bu dëggoo ci xol bi. ci lii di ko jëfe dana bindub loi yóbbu waaye toog rek naan. man li ma proposé moo gën mooy nañ tàpp góor jigéen kem ca nga yam ay waxi kese sëñ bi wax jompul mbuus. xam nga man Sénégal. dafa am ñoo xam ne dañoo am problème mu nit maanaam Assane Mesere neexu leen. sëñ Adama nee na ma am na ñoo xam ne bu ci sonn gis nga ànd sàmm jikko yi tey comme genre góor gi. non imaam moom nee na sàmm jikko yi ay caaxaan la seen kuréel googu moom. waaw loolu la ñuy wax. yéen moom Adama Mbuub daal da ngeen a war a am na ñoo xam ne lu ngeen def. mu ne ma xam nga ñii lu tax waruñ ci. sonn mu ne ma gis nga bu ànd sàmm jikko yu xëyoon ne Kaaba gaa nga màkka waaw mu ne dana xëy ne nekkul màkk parce que sàmm jikko yi am ñoo xam ne problème mu nit la ñuy am maanaam yow yaa leen dul neex boo waxoon dëgg sax dëgg ko dootu leen neex ba faaw waaye xam nga ne sëriñ bi nañu waxante dëgg kan moo lay may nga taxaw naan nañu jàpp góor jigéen tàpp ko tëj ko ci kaso loolu ban texte fii ay kitaabin ci charia fan nga jàng ñu ne nañ tàpp góor jigéen ci koo xam ne nee na charia lay wax de. waaw léegi mu ne nañ tàpp góor jigéen. fii ay kitaabin la ko gis. ban téere moo indi ne góor jigéen nañ ko tàpp ba pare tëj ko kaso. pour dakkal ko rek. waaw léegi mu loolu moom mu nàmp ko ci xelam. ba pare ne kenn du xalaat. mais nee nag ay góor nga jël leen boole leen si benn néeg rawatina nga jàpp ko góor jigéen loolu da nga koy yokk góor jigéen da ngay dooleel góor jigéen foofu. moom moo ko wax de moo ne. loi bi fi nekk. waaw dëppoo na ak charia. waaw nee na loi bi nee na. góor jigéen mën nañ koo tëj 1 an. waaw ba 5 ans kaso. waaw mu ne loi boobu baax na. moo gën li ñu proposé ñun. waaw loi bii tëj kaso fii ci réew mi. góor jigéen benn at. nee na loi boobu baax na. waaw te dëppoo na ak charia. waaw même nit kooku. moo ne góor jigéen kenn waru koo tëj ci kaso. parce que day yokk góor jigéen waaye baax na. lii yow lii nan la ko nit mën a déggee. xanaa man dama jàppoor na sax man sooy wax ju ñàkk ànd mën nga ko waxee fii tey bu subaa boo waxaatee mu wuute waaye xoolal ci benn minute nga ne loi bi fi nekk moo dëppook charia moo baax parce que 1 an la wax te waa sàmm jikko yi 10 ans la ñu wax 10 ans mu ne amul ci benn téere te wax naa la léegi nee na tàpp te tàpp amul ci benn téere te mi ngi koy wax te nee na ñun bu ñu wax lu newul ci téere léegi nee na loi 1 an bi baax na dëppoo naag benn ci ngiri l'islam yi tëj kaso 1 an baax na waaye nee na góor jigéen nuñ koy tëjee ci kaso kon moom weddi na charia. waaw ne góor jigéen bu ko tëjee ci kaso da ngay yokk ay. day yokk góor jigéen. ah kon lu tax mu ne baax na gis nga paradoxe yii dara waralu ko ludul. di demee sa xol ak di wax ci ay personnes au lieu nga wax ci texte. man dama jàpp ni góor jigéen bu ñu koy xeex. même ñi koy xeex bu ñu juumee. soo amee sa solution. da nga koy joxe mais du attaquer leen. du attaquer leen su dee dafa am problème ak kenn ci ñun wala ñi ko jiitee loolu beneen affaire la mais xeexum góor jigéen yow sa grain de sel bi nga ci am bind ko Ami Njaay ñi bi mu amee xalaatam da koo bind yóbbu loi bi Cheikh Bara Dolly li may ñàkk ànd ak moom ci position bi mu wax ne politique a tax mu def ko yépp au moins daa bindub loi yóbbu ko na bindub loi yóbbu parce que gëmu ko. parce que gëmu ko. waaw moom beneen bi yéen ku demee ni imaam moo jiite woon
kuréel gi laataa ngay ñëw yow. ngeen dem seeti kilifa diine yi borom xam-xam yi waxtaan ak ñoom te moom it muy kilifa diine gu mag am xam-xam. ndax dem ngeen sa moom ni ko lii lañ bëgg a taxawal ak it yéen ndax yéen a ngi koy laaj xalaat si li ngeen di def. Babacar Mbuub dem na fa. dem na fa. dem na fa toog ak moom wax ko combat bi mu yónnee fa ndawam Imam Alioune Badara mu nga Louga te incha allah Louga la set bi sax fa leen jëm ña ngay planté ji sëñ bi ñun dañoo néew. kon luy problème bi seen diggante ak moom. waaw xam nga nag nit moom bu amee boppam problème ñëpp lay mujj am ak problème parce que yow da ngay tooñ sa bopp jàpp ne nit ñi la tooñ moom laa la wax am ñoo xam dañuy am problème mu nit waaye problème bu buñ ko seetee ba ci biir ci ñoom lu juddoo lu leen déranger dafa yomb daa am ñoo xam ne nit da leen di déranger mën na am problème mu daraja mën nga am problème mu siiw mën nga am problème mu lu nekk am na yooyu bu fëlee déranger la nga tëbb ko te yàlla seede ne ne wallahi jot googu ñun amuñu xanaa xamoo moom wallahi ñun bu ñu sañoon duñ wax ci moom parce que Assane amuñ jot. gis nga xeex bi ñuy def ci wàllu góor jigéen ñun lii du suñu mission dëggantaan. wallahi jot gi amuñu ko maanaam ñun waxuñu ci biti sàmm ji ko ñi ci ne ay responsable ak imam dong ca nekk sëñ bi ñun ay jàngalekat lañ man daara laa yor di jàngale. ni ci jàkka yaag ca jumaa ya maanaam man sàmm jikko yii ci terrain bi mooy li éphémère ci li may def. lay defar nit maa nga ca te mooy di jàngal nit di ko yar. bés bu yàlla sàkk yaa ngi ci jumaa ji di jubbanti nit ñi man loolu su ma neexoon ma ne doy na ma ci sàmm jikko. ca ruq ba ma nekk. waaye su ma gisee la may def ci ruq ba ca jàkka ja ca daara ja am ñu koy def ci public bi ma ñëw jàpp ja mu wéy su ma ci gisul sama bopp ma dellu ci sama ruq di defar. moom su doon yàllaa ko yëkkati noonu lay defee man toujours ma wax ko ne moom nawleem ya. ña nga ca der ya toog di defari nit. ñoom ñu nekk fii di xeex kuy xeex góor jigéen. c'est-à-dire man loolu ruslu gi mu ruslu moo ma yéem man. wallahi man su ma demoon ba gis ne ñii di xeex góor jigéen dem naa ba déggootuma ak ñoom ci gis-gis man du ma leen xeex damay tam toog jàpp sama njàmbur seet sama méthode xeex ma xeexee leen ko mais du ma leen néewal doole. parce que jàpp naa ne au moins dana am tuuti lu ñu wàññi. ci rythme mbon gi. même bu doon 1% la ñuy laal ci mbon gi am na tuuti luñ ci mën a wàññi te ko gis de dëkk bi nii muy doxee sëriñ bi combat de valeur yi association yi di ko mëne mais ñooñu buñ ko mënewul kan moo koy mëne parce que parti politique yi ay parti politique la ñu. seen parti moo leen ñor foog mu am ñu des ci dëkk bi di défendre ay valeur ñiy def lu bon di xaw a am tuuti lu ñuy tiit ñooñu bu fekkee yaa ngi leen di fakkasal di leen téqatal di leen jiiñ lu nekk pour. décrédibiliser leen pour bu leen kenn gëmati yow loo bëggati c'est-à-dire ñu ne góor jigéen daal bu ko kenn tëj kaso parce que boo ko tëjee kaso day yokk góor jigéen xam nga loolu mooy caaxaan yi nga xamante ne fa la lépp nekk góor jigéen bis bu ñu demee ba yëg ne loi bii di sanctionné nii lay defee góor jigéen yow da nga defe ne du ñu jël ay matukaay yu góor jigéen mën a nekkee ci kaso mais nit ñi dañuy jàpp roykatu nit ki nu jàpp fan yi nu mu tudd Dof Ndeye xam nga ne agresseur la jël paaka tiim nit di buddati di jam moo tax ma ngi ca kaso ba te ay nit la fa nekk ay nit la fa fekkal te du leen jam parce que buy dugg danañ jël matukaay yépp ba du fa mën a rey nit góor jigéen sëriñ bi boo demee ba du ko dugal ci kaso da nga jël matukaay yépp loolu la ñu tuddee ay mesures d'accompagnement mais loolu ay détails la loolu kenn du ko bindaale ci loi mooy kiy tabax kaso bi mooy xam kaso bi ñi fi war a dugg nan nga war a def ba li nga leen jàppee ci mbedd mi duñ ko mën a defaat ci biir mais loolu da nga ko bind ci ab loi mu ne fàng loi bi toll ni ab téere bu kenn xamul xanaa alquran sax du gérer détail les grandes lignes ngay def mesure d'accompagnement yi nag bu ñu paree ci lañ koy retirer ku ne xam ne ne kaso yi nii mu mel na fa nit ñi di dëkkee doo ko gis ci kaw loi bi mu ne dàng waaye soo demoon ci garde pénitentiaire yi ñoom ñu won la ni ñuy gérer prisonniers yi nga xam ne ñii ay délinquants lañ ñii ay jigéen lañ ñii ay góor lañ moo tax am na jigéen ñu ni tëj kaso waaw léegi yow tey ci misaal boo toogoon rek dégg ñu ne jigéen gu def nangam kaso nga jëm góor gu def nangam kaso nga jëm ñu ne waaw yow jigéen nga jàpp dugal kaso góor nga jàpp dugal kaso xanaa mooy dem leen njaaloo ji waa kaso bi xanaa pare nañ ba xam ne boo jàppee jigéen fee la war a dem soo jàppee góor fee la war a dem mais loolu duñ ko détaillé ci loi yi dañ naan rek peine bi délit bi ku ko def lii mooy sa dal bu ko góor jegefee dañ koy dal bu ko jigéen defee dañ koy dal nekk fa di expliquer nag naan waaw waaye nag jigéen gi moom buñ ko jàppee sax maa ngi dalal seen xel fee lañ koy yóbbu yooyu détail du lu ñuy waxtaane ci mbedd ña ko xam jàng ko di gérer dañ koy def ñi nga xam ne li leen alimenté mooy problème mu sàmm jikko yi ñuy sulli débat yu mel nii ay boo ko tëjee ci kaso mu yokk ngóor jigéen ana mesure d'accompagnement
ñaareel bi ci des sëñ bi loi yi ñi ko bind nag sëñ bi duñu ay caaxaankat. duñu ay caaxaankat. Ndiak Fall ku ko xam ci wàllu constitution di borom xam-xam bokk ci professeur yi gën a mag fii ci wàllu loi moo bind suñ loi bi ñun. pour ñoom ñu noppalu am na ñoo xam ne loi bi li tax ànduñu ci dañ jàpp ne Babacar Mbuubu ko bind. sëriñu daara yee ko bind. waaw ñi jàpp ne Oustaz Makhtar ko bind. ñi jàpp ne Babacar Sylla ko bind. ñu ne ñi ay ngaaka lañ xamuñu dara ñun binduñu loi. ñun xamuñu nu ñuy bindee loi. professeur Ndiak Fall kenn sañu koo wax dara ci wàllu constitution ñun ñooñu lañ dem seeti. ne leen lii lañ bëgg. moo tax ñuy jéem a vaar Babacar Mbuubu naan lii la waxoon wax li mais bu ñëwee ñoom ñoo lay orienté ne la. loi yi nii la tëddee nii la ñuy tëggee loi lii moo dëppoog article nangam ak nangam ak nangam. ñun ñu def nii suñuy loxo. mi ngi mel ni bi ñu ñëwee di voté loi est-ce que ñun ñoo voté loi bi. montant ñun dañ dem yóbbu leen loi bi jox ko député ñun mënuñoo déposer loi te montant dañ naan ànd sàmm jikko yi déposé na loi ba. waaw ànd sàmm jikko yi mënut a déposé loi. déposé Mamadou Lamine Diallo moo ko déposé ak ñi mu àndal. Mamadou Lamine Diallo bu tekki. waaw bu tekki moo ko déposé mais ñun nag ñoo defar loi bi ñoo ko defarlu. bi ci professeurs yi pare ñu jox ko député yi dugal ko. mais dañ naan ànd sàmm jikko yi dugal na loi ba. Ami Ndiaye ñii bi li wér mooy loi ba tëggalu ko boppam bu dee jaar na yoon. ay juriste lay waxal. ñu defaral ko parce que boo jàngul loolu mënoo ko tëgg pour ñoom ñu noppalu xam ne loi bi ñu ko defar duñ ay cuune te constitution bi la ñu teg code pénal bi ñu teg ko xool loi yi ni mu war a tëddeeg yépp ñu génne article yi génne lépp teg ko. gis nga lii ñii di taxawaalu nii di wax ci mbedd mi naan article 319 dëppoowul ak moom ñoom ñoo la gën a xam ne ci ay caaxaan képp la ñu nekk. mosoo dégg kenn ku nekk assemblée lire loi bi duut ci baaraam. xam nga lu ñuy wax. loi bi am na fi ba pare. waaye loi bi kenn mënu cee dindi virgule. ne niñ ko defee kenn mënu ko laal mais lan la ñuy wax non article 319 tere na ngóor jigéen te président Macky Sall nee na fii ak mi ngi fi du am loolu mooy seen lay. mais mosoo dégg kenn ku génn na la ñoom loi bi ni ñu ko bindee baaxul. parce que article tel ak tel jaarul yoon ñoom xam nañ ne ñi ko bind ay juriste lañu ay boroomi xam-xam nañu noppalu ñun binduñu loi bi ñun ñooy seen problème te binduñu ko. binduñu ko kon foofu leer na